asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na am na lu yàgg ci réew mi ndax ci at yu mujj yi diggante 20 ba fanweeri at ñu ngi tàmbali di gis ay tuuru famille daje famille bi ñu demee ba tolloog jamono ñu ngi gis ay groupe ci internet rawatina WhatsApp nga xam ni ay mbokki neen ñoo koy sos te yaakaar naa ne ak defar dong lañ ci jublu, lu baax lañ ci jublu, ndax àddina moo demee noo xam ni daanaka ak bokk gu tasaaroo dafa yomb ba li nga war a xam ci sa mbokk doo ko xamee ni nga ko war a xamee. kon daje yi baax na, bi ñu demee ba groupe yomb, groupe baax na. loolu la ñuy wax solidarité familiale. lu am solo la, mooy bokk goo xam ni gii dañoo jokkoo, dañoo lëkkoo, kenn ku ci nekk xam li ci sa moroom. waaye nag dina baax ñu demee ci xel, ndax bu ñu organiser lu mel noonu mu am njëriñ te bañ a am benn lor. fi ñuy tàmbalee mooy daje bu naree yàgg ñu xëy mu naaje, du ñàkk danañ fa def ndékki, bu ñu fa naree yendu danañ fa togg añ, bu naree ngoon xëy na du ñàkk ñu fàggul nit ñi lu ñu mën a taxawee, rawatina groupe paleen wala mbengeen. kon wàllu woowu amul lu ma ciy wax man, te yaakaar naa ne kenn amul loo ciy wax, ndax dajeb doomu aadama daal fu ñu nar a yendu wala ñu yàgg fa, génnee fa ay xéewal ñu mos ko wàññiwul dara. waaye loolu warul doon objectifu daje bi. daje rek, lekk rek, naan rek, waxtaan ree tàppante, loolu moom gëmuma ne waroon naa tax ñuy dajale mbooloo. ndax famille bu ñu xoolee ba xam ni bokk gii kat dañ ko war a dajale, ñu xam ñi nga xam ne ñoo ci bokk, ñu xamal leen ko niñ leen ko war a xamale, fexe ba taxawal ko muy mbooloo mu ñu jëmmal, war na am ay objectif. bi ci jiitu mooy gindikonte ci biiru bokk, ndax léeg-léeg danay faral di am ñàkk xamante, te loolu rawatina ci jamono ji. bu jëkk melul woon noonu de, bu jëkk ak gul woon fii mu àgg tey ci umpante, nga xam ni mën ngaa romb mbokk ci mbedd mi mu romb la ndeyjoor càmmooñ, doo xam kii dara bokk ngeen ko. ñi nga ci miin sax di dajeeg ñoom ci xew wala ngay dajeeg ñoom feneen, doo xam la ngeen bokk dëgg-dëgg. kon gindikonte benn. bu ñu demee tamit ba taxawal ko, war na doon mbooloo moo xam ne mii mbooloom dëgëralante la. dëgëralante nga xam ne ci biir mbooloo moomu war nañu mën a xam ay problème yu xew ci biir famille bi, yoo xam ni bala ci jàmbur di jot foofu lañ koy saafara. nga xam ni mën nañ ko faa waxtaanee mag ña bokk ca famille ba, ña nga xam ni ñoom mën nañ caa wax lu rafet defare. yooyu petit problème mën na doon loolu ci saafara ci biir mbooloo moom. kon loolu mooy daje bi, mooy groupe bi. war naa doon it mbooloom dimbalante, yokkante, ndax àddina ay problème rek la, rawatina ci jamono jii ñu toll.
am na benn dëkk boo xam ni su ma tuddoon tur bi du ñu bari du ña ko xam. seeni maam ak seeni baay dañ daan def dajeb at moo xam ne mii ñu dem jënd seeni nag rendi ko togg ci seeni reer ak seeni añ woy seeni woykat ñu woyal leen ñu fanaanee tëgg ka def mbumbaay ba bët set ñu tasaaroo dem. ñu def ko ca seeni maam ba jamono am koo xam ni kii moom xelam liggéey na mu ne waaw ñun lii ñuy def nii ana luy njëriñ li at mu ne ñu def ko loolu li jot ñu dajale li ñu am daal di koy jënd ay nag woo ay woykat jox leen xaalis bi fanaanee tëgg fanaanee fecc bu ñu xëyee suba delluwaat ci suñuy soxla suñuy doom a ngi ni amuñu dara ñun ñuy mbay mii ñu am moom ci la ñuy dund ñu xaaraat déwén bu ñëwee ñu defaat nii de man jàpp naa ne du yoon wa am ñu ne ko yii suñu maam daan def suñuy bàyyi di ko def ngay wax nangam yow dangaa yebaate daal di feddi ku taxaw ne am ñu ànd ak moom ca xalaat ba ña ànd ak moom ca xalaat ba moom ak ñooña ñu dajalaatu lañu am jël seen ñetti doom yóbbu tukki. ñetti doom yooyu ñu ne leen bu ngeen demee lii kat mayeesu leen ko dañ leen ko lebal bu ngeen demee fexe leen koo fay te lu ngeen ci mën a yokk ñu mën a yóbbu ñeneen ngeen def ko. noonu la ñu def at ma ca topp ñooñu gàmmuwaat ñoom ñu jëlaat ñeneen yóbbu waaye ñetteelu at ba ñu bare beddikoo nañu ca loola ñëw fekk si leen ñoom ci seen xalaat bu rafet boobu ba nga xam ni ñu tàmbalee jël gune yi di yóbbu ñuy tukki tàmbalee defar dëkk ba xëcc fa ndox xëcc fa courant ci seeni pexey bopp boole ko wut ambulance ak yeneen dëkk ba ñu koy tabax ba ñu demee ba jekk mën a def seen daje boobee ñu defoon fekk na ñu mën ko fekk na it ñu jagal seenu dund boobu xalaat moom la nit ñi wër di xalaat. xam nga li ngeen di gis ci réseaux sociaux yi ak yenn télévision yi nit di sàkku ndimbal ci feebaram boo xam ni bii da koo jaaxal wala mu koy sàkkul doomam wala sañ ngaa waat ne kooku ñuy sàkkul ndimbal famille ba mu bokk am na fa kenn koo xam ni moom rek mën naa régler problème bi mën na koo saafara. kon xam nga ne solidarité amul ñemewuloo sax dem këram waxuma laak nag di ko soumettre sa problème ba nga xam ni dañuy obligé problème boobu ñu koy indi ci penc mi di ko weer mu ne pat noppi moom. saafara du jur jàngoro. groupe bu fekkee ne mënul def loolu groupe bu famille bu mënta def loolu daje ba bu fekkee ne loolu mënu caa am jàpp naa ne tegooguñ ca yoon wa. maa ngeen mës naa ko fi wax ci jamono bu yàgg ma ne leen xaw ma franc-maçon mooy lan de xaw ma it la ca am waaye am na benn woy woo xam ne mënees na leen koo woyal mooy nangoo dimbalante ci seen bopp. franc-maçon wax nañu ni boo fekkee ne dangaa bokk ci seen mbooloo nekk cim réew di xëccoo nguur sax mën nañoo fexe ba nga jot ca nguur ga te yow doo am jafe-jafe àddina àllaaxira des nag loolu moom yàllaa xam. loolu dégg ngeen ko ba tàyyi loolu dégg ngeen ko waaw kon nag ñooñu bu ñu amee côté bu ñuy sikkit côté bii moom bu ñu jara roy la ci ñoom. nit nag bu fekkee ne danga am sa mbokk amuloo suturaam lu la naqari ci moom wërta génn sa digganteeg moom lu dul dangaa dem ba ñàkk ci pexe ñu soog a àgg ci koo xam ni kii jàmbur la ca. mbokk boo ko amee waru leen a xaajaloo ci tane goo ko tane. du ñëw sa kër parce que dafa doyadi ci zahir xëy na loxoom jotul ginnaawam wala boog yaataloo ko sa kanam ba muy ñëw ci sa kër. mbokk boo ko amee doo nangu mu lay cogg parce que deret ji ne ci moom wala meen mi nekk ci yow moo ne ci moom waruloo nangu mu lay jëfal lenn loo xam ne lii yow buñ la ko defloo woon doo ko nangu. loolu moo war ci biir mbokk gi itam ba tey ñu war a respecter loolu ñu wax hiérarchie. mag ñi jiitu ñu jiital leen te bañ leen a teqatal am kilifteef goo xam ne gii day dox te ñu respecté ko
du nag ci occasion ab daje rek waaye day am ñoo xam ne ñii ñooy jiitu wala bokk koo xam ne kii mooy jiitu. su dul loolu xool ko armée hiérarchie la, am na général, am na commandant, am na colonel, am na capitaine ba ca suuf. loolu bu amul woon àddina tukki. rabu àll yi sax boo demee ci seen biir gis ne am na koo xam ne kii gétt gi moom moo fa yilif. loolu dafa war a am ci biiru bokk, waaye mbokk goo xam ne kii pëccaxoo. protocole it dafa war a am. mbokk gii gis ngeen ko suñu dajee, en tout cas ñun wolof moom xaw ma ñeneen, ñëppay jël kàddu. jigéen ñi sax dañ leen di bàyyi ñuy jël kàddu. te kàddu ci biir mbooloo kilifa gaa ko war a jël, wala moom ka nga xam ni moom la tànn moom mu ne ko kaay waxal ma. boo demee tey jii ci misaal bi ma ciy joxe Touba, sëñ Bass Abdou Khadre magu fa, ëpp fa xam-xam. boo demee sax ca ña gën a tuuti la bokk ci wàllu at, ëppul leneen ak leneen, waaye moom la ñu tànn def ko muy seen porte parole, jox ko ba mu mat sëkk nag. mbooloo mu ngeen dégg ñuy wax moom ngay dégg mu wax. bu amee benn baat buñ cay yokk xalif baa ko cay yokk. waaye fii mënuma cee bañ a sànni kàddu gi, mënuma cee noonu lañ koy defee, te loolu du ak bokk du doxee noonu. kenn moo war a jël kàddu ci turu ñëpp. bu ñu demee nag ba muy waaj a jël kàddu, kenn ku ci ne loo yaakaar ne lu baax la war nañu toog waxtaane ko. lan la ñuy waxtaane, jël tomb yee tënk ko ba mu teg jébbal ko bu ñu àggee ca mbooloo mu wax ko, lépp gàtt. loolu moo war. bu ko defee nag nit warul xeeb doomu aadama ci juddoom, waaye ci jikkoom la ko war a xeeb. boo xasee bay génn ci sa bokk di dem ci mbokki jàmbur, na nga xam ni yow foofee ab jàmbur nga fa, waaye nga xam ni nag mën ngaa dem ba bokk fa ci jikko ak comportement bu rafet boo xam ne bii moo la fay yaatal. parce que groupe bu nekk am nay règle. bu fekkee ne bokkoo fa woon ca cosaan, soo demee ba nga xam ni dugg nga fa, même boo fa duggoon te fekk bëgguñu nga dugg, am na noo xam ne boo ko defee bu yàggee ñun accepté la. ndax nit juddoom joxu ko valeur, juddoom xañu ko valeur, jikkoom moo koy jox valeur, comportement moo koy jox valeur, moo ko koy xañ. sa jikko ak sa melokaanu zahir. nit day am fulla, amub sag ci boppam, xam teraanga ci boppam, silwise, jàmbure, am jom, am ngor. loolu mënee su koo am nit di la ñàkkal fayda wala mu lay tuutal wala mu lay boddi, déedéet. nit nag boo xasee ba ñàkk fulla, ñàkkub sag ci sa bopp, ñàkk xam teraanga ci sa jëmm ji, silwise woo, jàmbure woo, amoo jom, amoo ngor, luñ la def jàppal ne yaa ko def sa bopp. da ngay respecté sa bopp, ñu respecté la. wala nga ñàkk respecté sa bopp, ñu jàppale ni nga mel rek. boo demee nag ba nit ki di la jaay juddu, na nga fexe ba yow nga mel melokaan boo xam ni du am fu mu mën a jaar ba yab la. juddoom boobu day wax rek di dem, waaye du la ñaaj mukk, parce que day xam ni li muy incarné yow yaa ngi koy wan lu ko gën fuuf, muy ab jikko. nga bañ a ŋàppaaral ci moom, bul bari wax ci moom, bul ko cogg, bul nangu mukk xawi sa sutura ci kanamam ndax bëggee. nekkal ku grand, ku digne. lum la mën a defalit na ànd ak sa dignité rek. bu la ko bëggee xañ ci sa dignité, delloo ko la mu yoroon te des ak yàlla. koo mën a àndal bu la nee géer laa, wala mu ne la géwél laa, wala mu ne la lawbe laa, wala mu ne la tëgg laa, na yàlla rek tax ngeen di ànd. nga weg ko, mu weg la. su boobaa ànd boobu ànd buy yàgg lay doon, wala boog bu gudd fan lay doon. bu ngeen àndee bu mu la jëkka def dara lu baax.
bu mu la ca gën a jàmbaare bu ngeen ca nekkee. bul nangu it mu yóbbuwaale la déedéet seetal kemtalaay nag fu sa doole toll bul ñàkk jom defal ba nga xam ni wóor na ne lii nga def moom nga mën. boo àndeek nit sax muy jël teraanga ay millions di la jox xalaatal benn bés yow nga wut dara loo xam ni tolloo nag sa doole jox ko mu xam ni ba nga koo say loxo dawoo say responsabilité. bu mu la fekk mukk ci lu doye di loo xam ne lii danaan sama waa ji ndekki lii nangam te bu nekkul moom mi ngay àndal ak ku mu mën a doon su nekkul ci lu dul dëgg bul ko ca topp. nanga ko tere sa kemtalaay kàttan ba mu jaral la su fekkee ne mënta soppiwu jikko nga dem toog sa kër mu toog këram. bu yàlla dogalee nga dem dugg ci famille boo xam ne bii du sa famille cosaan na nga fexe ba imposé wu ci sa comportement. sa belle famille say goro say bokki soxna wala say bokki jëkkër nañu fexe ba xam yow yaay kan. fa nga jóge amul solo de ni ngay comporté woo ci seen biir moo am solo. bu yàggee ñu gis ko rek xam ne fii nga jóge moom même buñ leen jon joxoñ baaraam it yow moom am nga dignité kon yar bañ la yar moom nga ëndaale. kon noonu moo war a doon comportement nit ku baax. bëgg sa bopp mooy bëgg say mbokk. rafetal sa jikko melokaan boo xam ne bii kenn mënulaa askanale ci wenn askan nag wenn parce que dañuy gis sa zahir bi rek mooy fees seen bët ak koo mën a doon. huwa allazi jaala xusna al adab yuxfi jahalatan wa qubha nasab. moom la xaadimu rasul wax ca daf naa nax ju qadaayil xaaji nee na jikko yu rafet dafay nëbb ak jaahil. boo fekkoon ne jàngoo dara xamoo dara waaye nga nekk ku yaru ku teey mën nañoo mujj sax yaakaar ne boroom xam-xam nga parce que yar baak teey ga mooy tax. waaye nee na lépp lu ñuy mën a joxoñ ci sa juddu ci sa démb nee na loola dafay nëbbu ndax jikko yu rafet ya ñoo ko nëbb. kon nit jikko melal melokaan boo xam ne bii kenn du la ñaaj ak ku mu mën a doon. président de la république ak premier ministre ak député ak kilifa gu mu mën a doon boo taxawee ci kanamam du la yàpp parce que comportement ni nga mel ci zahir di ko waxee di ko jëfe loolu moom la lay respecté. kon nit na bëgg mbokkam te ànd ak i jàmbur àndin bu rafet loolu dana tax foo mën a nekk rek ñu xam yow yaay kan. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.